الوهاب روحني ديغل كهار مويو همالون سيجو بارف ديسو تبني في جلي الدولاتي كن بسم الله ما ديسو كماندي فويكات يهون بجون سن مايا فوفلا جيما أو ngir bëgg way barama ba ñëpp xam ne mooy rasulullah Muhammadu Jaw farlu ñu da delu xaatir te jéema wax ni defi bu samaja te wax ko ci wolof ngir gaañi nampul yaaram te réere ay biram ñu xam kuy barama ndongo mi yëpp maa ngi leen di jaale xutbu ba dem na cey barama si yàlla ñu tànnaloon xalilullahi defoon ko muy imaamu awliyaay yaram ba dem na moo rawoon ci diina kenn mës ta gis kemam neneen ma gongo déglul ma wax la fa bàyyi rawee maasam nga daal di xam ne mooy doonay rasul ci baraama yowmul alastu la bàyyi rawee kuy maasam moo njëkk a wax balee ginnaaw rasulullahi ñu daal di koy solal mantoog imaana tapal ko rangal ko garanti xutbu keroog la bàyyi ci tukulu loolu yaay ru yëpp nan ko balee xalilullahi rasulullahi yar ko fa sellal ko nandal ko foofa xam-xamu diraaya ñu daal di koy tijjil mu jàllu laagul laa lis ko woon yaay maa ko woonu leeral ko xotti jàll pi jabarut fala amee jalaal ba kum fa ngay waay ñu daal di jël ndam bi gënee li jox ko képp ku xam gënee du moo la xaajal leeram yam melax jàll bi malakut fala motee moom bàyyi ba motti ni ka mësta manqué bàyyi moo doonu taaha mooy borom basira bu ñëpp xamoon la ni ka mësta yidu leeram ya xotti yàlla hijaabul maarifa loolu waral bu ñaar na nekk maarif ba mu fa bawoo nga daal di jëm si naasut ñu dégg ko si maam ja Abdullahi ndeysaan muy góor gu mat bu ñëpp xam ci diine moo boole mandu tey jëfoo sharia mu gàddu leer ga jëm Jolof tey bokkam ñu dégg ko si maam ja Asta Janqa kookaa di soxna ci rawan ci soxna ñanta maroon ak ay ma jël xam la maam Abdullahi daal di jëm ci Saalum buuru Mayeen ba gis ko def ko xaadi nekk na dagga samp na kër Samba sanc na Tayba mooy dala baraama atam bi diw ba mooy dala baraama ci aw rajab bisam ba yowmal xamisa fi waxtu asri kullu wati soonaan kullu arsi bu dirir illahi guddi keroog la leere yëpp jolli l'islam ngay feetu ngir bëggee ci dumba kon mawlido ci dumba janna magal képp ku di jullit dugal magal baay képp ku di jullit dugal magal baay képp ku di jullit dugal magal baay ku bëgg a tedd fii ba ñëpp xam la nga jaari aljana dugal magal baay ñas ma magal Cheikh Tidiane magal baay ma magal yonent Yàlla Muhammad magal baay mooy magal dëgg gi billahi inna ko bismillahi gisamba del si baay ba daan koy génte Jibril la wax ci tuwa maam Alaaji mu naan ko noon ko tuddee Xalilullaahi kon da nga gis ka baay karaamallahu ñu daal di koy tuddee Xalilullaahi ca mooma at dañ gis ka baay karaamallahu ñu teg cay fan noonam ya xeex ko ngir gaa yu baax ñu koy ngir idaaya ñu xëy kalaame ko waa nguur ga ñu koy fexeel seen dey la far na weeru ñi ne Sëriñ Mamar Wele fa néegi ñooro kooka yi nga ci nit maam Alaaji ñi ne taalibe pël bañ naan galaajo te daan sàmm nagam ya moo ko feeñal waaye man li ma wax Barhama moo ko feeñal ñes Barhama tey suñu waaji Barhama tey suñu waaji yow walla di laay digal baayam ba daal di wax kenn ndongoom yi ñu jël bagage yi dafa réew Gàmbi noonu ñu ñëw te fuñ fa tay ba kenn ñu def lu ñaaw daal këram ga jàkkam ja sama fukki at yu mat sëkk sa Gàmbi ndigal la del si nan ko waajal dellu ya Abdullahi yàlla moo lay sam nes boo demee
dëkkal si ñoom fekku looy def ñu gis ko bu yàggee danañ la féexal Mahamatullahi daal di wax keem ndongoom yi ñu jël bagage yi nit si waat si réew mi nekk na Gàmbi dara réewu Mbambu bi sàmm leer gi mis billahi mu farlu mu sañ ci koosi koo ko mel di waamee noonu nga dellu fekk waat billahi ba fa bawoo da daal di sax fa Kaolack képp kuy hub ngëneel demal ba Kaolack balaa nga mel ni jant ci biir njaboot gi bëgg ko gis bëgg ko sopp ko ngir taaram ba ci fukki at ñu teg lu tuut lay haafis te dégg alquran baraw koy aay ñaar fukki at ak benn bàyyi taalif téere ruur adab téere bi jommal naar ya mu jox ko bàyyi ba daal koy jàng amul te gis doon nga daal di tuuru ñu teg cay fan bàyyi ba daanu feebar sëtu ko fukki fan feebar ba yokku moo njaboot ga ngir dénkaane xam ne déwén ba man léegi mu faatu mu woo xalifa dégg ko njaboot gi Alaaji Babacar ma jox jàkkaan ji mu jël téere yëpp jébbal Alaaji Mor Seynabu te naan ko dencal kuy sàkku alquran nga jox ko kaamil kuy sàkku xam xamal ko bul ko gàttal séddale lay diram ba ñëpp dañ mu des barhama ati suñu waay mu xaar ba ñëpp dem mu daal di koy wóoru sa néeg wallaa ba daal di tëj buntam ya lañ waxta foofa du ma ko wax ci booloo yàlla ki xam xay ko te moo ko mbóotal déet ba man na bàyyi ba daal di faatu soxna ya muuru ndongo yëpp jàgle balaa ma daal di fay des ak magam ya ñu fa ko yóbbu koosi jox ko daara fanweeri at la bàyyi feeñal faydu ngir xam ne seen lu rabbana borom bi sëriñ Baye rakam te moo de taaw moo naan ca dee man di ngir ma weeru ma fa ba ñeñ Cheikh Omar ñëw kaatu ci aw korité coono fa ne gàññi keroog la mbokkam yëpp mer ba daal koy génnee keroog dañ xeetu saam ngir sàmm diine fa la julee tisbaar keroog bàyyi ko xutba bàyyi kàddoom ya raw na ay xalam si xol ya keroog la bàyyi firi alquran ba wax kii aaya laa taxaafoo wala tasoonoo inna laa maanaa lii moo weral keroog mu muñ buy coono du xeetu bën du séeréer du lawbe teew nañ fa saam di laay keroog jaayante ñes na la nga réewi siin nandal nga waa Saalum nandal nga waa Jolof ba jàll Fuuta nandal nga waa Casamance ba jàll Gàmbi ba soose sa cooraaye yëpp mandi di wër na Seexu Fayi fa néegi Ñooro tafsir ke ak tey Alaaji Mam Rey seen leer ya xoti jàll ñëw Muritani nar yëpp fàq daw xebar ci Koosi la njëkk a ñëw bu gaade bu nëbbi ñaareel ba Cheikh Anek Alaaji Ani bañ janum ñit ka fa néegu Koosi ñu bokk sa xolle te nan ko maalum laa shakka fi yaa rasulullahi ñu nan ko amul sikki sakka waa yaay rasulullahi ñi fat di ñëw gàmmu ak a ñëw ziyaara di jox ay hidaaya te ay shérif lay sëtëb rasul bu jox ku ñuul hidaaya moo war xamal ne ñu rek ay waaja ñe tuubal ngay turka tuubal ngay muusi tuubal nga ay gàttak wala ci jarme tuubal nga ay xeeti xeet yu kenn mën na lim mokkal nga lim aw sa wóor na saali fan na ku man dem mës ta digg daani yaa nga jëfatullaahi ñes waaye maa la wóolu ñes nar mën nga noonu diine ba kenn yëngootul li fi taxoon ñu daan jiyaat te di ko puukaroo yaa ko takkal te sotti yaay waaja kuy di lii ma wax dama ba nii ci coom bi nga gis na ni ko def nga daan di waaru kenn mosu baa taxaw di jéem a kàbbar te xel dagit jàng fa alxuraana ñuy ñaamu ay xërëm di tuura ay gaañ sax si moy ba faw xamuñ ñu jaaru ñu kaa fa dem tasaare seen xërëm ya mampu seen dala ya daal di samp daara ñuy julee ka noddu kenn dagatu xërëm ya billahi mooy waaja kon alhamdulillahi nañu sant rabbana ci gëm dogal ba jéema mu nattu ya julit bu am nattu ñu tuuti dellu ci boroomam ndax nattu julit day yokku ay mataamam seetlu ma loolu yaa yónni ya kenn mosu fee ñëw ngir liggéeyal boroomam te àndul ak nattu ya ba jot mayam ya diggante Aadama ak Barhama mi dem tey kuñ mosa yónni jàng fii billaahi na jéem a dëddu àddina ak borom gi jarta wóoru waaju lamboo ay wor la ku topp taaram yi nag mu xel la coono doo sa jëlee njëriñ lu dul musiba àddina bëggul ku baax xamul ku baax kàccoor la la muy rafet rafet mbiram lu jeex la yow saa xarit lu tuuma yi ma lay tere day mag bu jëf war jullit lu ñaaw la bàyyi mën na yor nay wutul kañaan ak wax ju bon bul xut xarit
ma àndandoor buy def lu bon doylul ci buur bi rabbana borom wërsëg yi lu la joxul soo ko buggee ndaw coono yow sa xarit royal ci lii ma lay digal ci xeeti mbaax soo ko defee moo lay jëriñ farlul jéem a dem ca jàkka ja fobal ko di farlul dem ca jàkka ja bul wëral ma alquran yéen ma hadis ya loo ci xamul la jatu xam mu wax la foo mënta toll yaa ngi den ko xaalim bu rus te bu rëy lu demal nga laajtoo lii la ñu si bàyyi ba daan waxtaanal ba xëy ngeen leen ngi def nañu moroomam bu kenn jooy nañ muñ des ak si ndigalam xam ne ñun ñii fi des faaw danañ ko fekki ñes wan nañu yoonu baax tegal ñu sartaan yi ku jàddul jéngoo billaahi doo rëccu kon jaaraama barhaama ne leen jaaraama jaaraama barhaama ne leen jaaraama kenn mënta lim ñu fi liggéey ci diine yàlla des ak barkeem ba bañ koy fekki ci barkeem Mustafa ne leen amiina bi hurmati siddiqi wa faaruqi bi hurmati nuurayni wa sittayni summa salaatu ala muxtaari wa alihi wa sahbihi ayaari lamuna ci góor ñi